Ok, Serigne Moussa Diallo, hein, nous sommes hein, c'est Street Westfield, hein, c'est mon gars. In America side, Westfield side, you know, thing like so. 10,000 meters from Lahara, rang muy khasaw. So, rang muy ler, rang muy buju, rang muy kelen, rang muy khasaw. Man Moussa Diallo may wax ak yow doomu Medina comme yow gisante nañ bu yagul deful 1 mois sa yaay wacc liguey hein so mang lay jale di la ñaanal diko ñaanal so ñoko bokku ndial bi hein so ñun ñepp ben lan so kullu nafsin sayhatil you know maut so lolu yalla la ñu wax malaika yermande bi nak so yalla borom asaman ak suuf borom jam ñu borom kullu you know say mu dawal ben hein tawfiqana yalla ko ci hein waaw suñu digënté suñu nekki nak mom duñ dara mom rek moy dara mom moñu mom suma gaay hein yes ay Serigne Moussa Diallo ngeen di am ni so 10,000 mètres from Lahara. Rang muy khasaw, rang muy buju, rang muy kile kile. You know. Mang lay siar de la sawar de la wax ni xolal. Ndial bi han ñun ñoko bok man tamit sama dom wacc na. Hein sama dom bu la ca xam nga de na. So mangi def émission bi même pas quelques jours. So yo tamit yaangi def émission. Xam nga luma lay wax ni so kon ndaysan. Hein so xarit fekk seen xaritam hein so lolou si yonent bi alayhi salatu wassalam hein la fekke bax so la baye ko xam nga hein Serigne Moussa Diallo ak yeen rond point Westfield America yeah inside in sunshine yo inside you know some like that you know some like so peace and love and harmony 10,000 meters from Lahara 10,000 problem Medina Dakar Senegal 10,000 mètres from Lahara rang muy khassaw mang lay dial sa yaay mi gañu hein sétan na vidéo bi so le matin hein so ak bi wessu ak tak deri so defon na ben émission wax la nank du métier hein ñun ay serigne lan buñ la waxé rek dang koy defa kurus yaangi ni hein duñ waxantu yalla rek mo tax ñuy wax hein goor yu yomi ak jigen yu yomi man Serigne Moussa wo len ma faj len hein non lay démé hein yessa non lay démé acca bye bye ciao